أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه ومن والاه ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم mbokki jullit yi ñu ngi nuyu ku nekk ci turam ak jëmmam ñu ngi ñëwaat ak yéen ci téere bi nga xam ne mooy laa yafqahuun ba léegi ñu ngi ci muqaddima bi commencement bi amoon nañ ci benn dars ñu ngi ci darsu ñaareel bi mu war a di yàlla gërëm allahu yàlla taala kawe naan saadaatina ci suñuy sangal kiraam yu tedd yi mashaayixina suñuy sëriñ alajilla yu màgg yi alladina ñi nga xam ne jaddu farlu nañ wajtahadu tañ góorgóorlu fi iqtifaai asaari nabi si xeñtu jeexitu yonent bi salla yàlla doole xewal allahu yàlla alayhi si moom wasalamat doole ko musal wa taabiina ak way topp leen ci njub mboolem ñu topp ñu baax ñooñu yal na yàlla doole xewal leen doole leen xewal ak musal waa naaru tañ leeral ñu mag ñooñu tarixal xayri yoonu xiw wal huda ak njubli saalikina ñeen way suubu lillaahi jëm ci yàlla yàlla dimbale na xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba jamono ju nekk rek lépp lu mën a lu war a tënk bakkan ñoom danañ ballu ci alquran ay mbir yu baax yoo xam ne du wuuteeg njàngaleem yonent bi mu fatt yoon yooyu gannaaw saxaaba yi ak taabiina yi mu yebal ñu ay boroomi xam-xam yoo xam ne ñag nañ wàllu fiqhu ba lépp lu ñu war a leeral ci fiqhu rek leer na tam sukkandiku ci alquran ak sunna waaye xebal ñu ay mag ñooñu nga xam ni moo di borom xam-xam yi fiq yi seeni lépp ñu ngi ko ballalu ci islaam ndax ponki islaam yi gannaaw ñaari baat seede yi julli la joxe asaka aj Makka xoor weeru koor ñooñu seeni xam-xam côté boobu ci lañ ko ballalu waaye muy xabalal ñu ay boromi xam-xam yoo xam ne seen xam-xam ñu ngi ko ballalu ci imaan muy aqida pas-pas ñu topp ci imam ashari ak maturidi ak sëriñ su nga xam ne seeni pas-pas lu wér la ñu ballalu ci ay atte yoo xam ne lépp dafay dellu ci alquran ak sunna waaye mu xebal ñu ay sëriñ soo xam ne ñu ngi dox ci wàllu bakkan ak ruuxu ak yar ko ba jaam bi dellu ci cosaan la ko yàlla bindee woon ñooñu ballalu seen xam-xam ci wàllu ihsaan moo tax ihsaan ba ko yonent ci jàngale dafa am rapport ak gis yàlla an taabudallaha ka annaka taraa ñëpp na foofu la ñem ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka nga jaamu yàlla ba mel ni yaa ngi koy gis loolu moo di fanaaw danaa wax ne képp koo xam ni sentir nga ne yaa ngi mel ni kuy gis yàlla dem ba toll si maqaama boo xam ne dafa mel ni yow comme boo doon gis yàlla ni nga war a mel booy jaamu yàlla nga mel noonu noonu la ko wax booy gis yàlla nooy war a mel fàtte lépp da ngay fanaaw ba fàtte sa bopp fa la mag ñëpp yegg góor ñëpp lañ yegg waaye xotti kiiraay dem ba ci xadara yàlla ba loolu kenn xamu ko yëg-yëg bii rek la ñëpp xam yëg-yëg bii rek jaamu yàlla ba mel ni yaa ngi koy gis maanaam boo yeggoon ci maqaama gis yàlla na ngay mel yow booy jaamu yàlla nga mel noonu ndax nit dana jug ci jaamu yàlla déedéet alladina hum ala salaatim daayimun am na ñoo xam ne seen julli dafay sax ndax julli ay yëngatu la moom julli yu lay fàttali yàlla loolu rek mooy julli ay yëngatu yu lay fàttali sa borom jaam nag balaa ma dëgg foo mu toll foo xam ne yëngatoom lépp da koy fàttali yàlla kooku saa su nekk mu ngi ci jaamu yàlla
ñooñu nag ñooy ñi nga xam ni ñoom seen yëg-yëgu bopp sax yëgatuñ ko yàlla rek lañ yëg kooku ñooñu ihsaan seeni att fa lañ ko tabax seeni xam-xam fa la ballee charte yeeg yëpp foofu la ballee muy ponk boobu di ihsaan lu tax ma ne booy mel ni kuy gis yàlla da nga war a fàtte lépp mooy jigéen ñi yàlla na toon ñi gis yuusufa jeex nañ ñoom ci taaru yuusufa ba fàtte seen bopp ñu ngay dagg seen bopp te yëguñ métti bi soo xam ci yow mi nga xam ni nag yow moom yaa ngi jënoog ki nga xam ni moo may yuusufa taar talam ko may lu tuuti la ci lam am kooku dëgg-dëgg kuy jënoog moom te fàttewoo sa bopp yow meloo ni yaa ngi jënoog kooku soo melee ni yaa ngi jënoog yàlla fàtte sa bopp am fanaaw te nag dafa am ñu yàlla bind ñoom mel ni ñi ngi jënoog yàlla nangul ñu balu lay àtte ci islaam nangul ñu balu lay àtte ci iman di leen nañ ko balaloo yonentu tërleewul ko noonu saxaaba yi tërleewul ko noonu waaye bañal ñu balu lay àtte ci ihsaan dëgg dëgg loolu moo di jéng yàlla nañ yàlla dimbale mag ñooy ñi nga xam ne leeral nañ yoonu yiw wal hudaa ak njubli saaliken ñeel ñuy soobu li laay jëm ci yoonu yàlla mu daawi na ñeewee saafara aw saabal afidati feebaru xol yi wa amraadal qulubi ak feebaru ak ragg-ragg xol yi bil hikmati ci xam-xam buy jëriñ wal mawizati ak waare alxasana yi aji rafet mag ñii ma lay wax mu di saxaaba yeeg taabiina yeeg gannaaw ga ñooy ñi nga xam ne soobu nañ ci yoonu yàlla di saafara feebaru xol yi ak ragg-ragg xol yi ci xam-xam buy jëriñ ak waare wa rafet jazaahum yàlla fay leen allahu yàlla naas ñun jazaan fay moo fuuran buñ matal de yàlla na yàlla fayal ñu leen fay gu mat amin mu ne wa baadu gannaaw bu ma sant yàlla julli ci yonent bi fay nal muslimina naka julli ñi fi muxtalifi biaatim ci seeni barab yu wute yi aljugrafia yi ka jug nekk barab yi seen barab yu wute yi yu ànduna ñu ngay jànkuwanteeg ñoom julli ñaar yow ma tey inqisaamaatin ak séddali ko xaadatin bu tat maakaana nekkutoon moom wutee googu ak séddali ko googu li tasila di waaji yegg ila hadal xadd jëm ci bile doyo alxatiri bu dansé lawla anna taifatan su nekkutoon am na kuréel muayyanatan bu ràññale tan fuqu mu ngi wal fiha ci wutee googu li tata ajaja ngir mu jeqi naaral fitnati safaraay fitna min ixtilaafatin jëlee ko ci ay wuutee fariyatin yi ko jug bànqaas rek ndax ñun ñëpp wuutee wuñ ci ne yàlla mooy suñu borom nga xam ne kaana nekk na lanaa di ñu ñeel ñun julli ñi fiha ci bànqaas yooyu fusaatan ak yaatu ak liberté pour ñu mën cee wuutee kama kaana comme nu mu nekkoon li aslaafina ñeel suñ mag ñeel saa yéene yooyu baax alladina yi nga xam ne ashuha dund nañ wuutee googu waaye wa kulun te képp si ñoom yatamassaku mu ngi jàpp bi ra'yi ci xalaatam ruyati ak gis-gisam lakin waaye moom yaxtarimu day respecté ra'ya xayri gis-gisu keneen wa nazaratu ak xalaatam day gis na lii mooy gis-gisam ci masala mi waaye teewut keneen respecté na keneen rek waaw jox ko cër de nee na jullit ñi seen barab yu wuute yi ñoom ñëpp lu ñuy nekk ci barab yu wuute ñu ngi jànkuwanteeg tey wuute gu tat gu métti wuute googu nag yegg na ci doyo bu dansé boo xam ne warul foon a yegg su dutoo nag benn mbootaay ak benn kuréel goo xam ne jamono bu nekk ñu ngi wal ci wuute googu di sukkandiku ci wuute yi nga xam ne mag ñi daan nañ ci wuute di ci nangulante nganta ndax ci ay bànqaas rek lañ wuute nangu nañ ne yàlla suñu borom kaaba ga mooy suñ xibla alquran mooy suñ téere loolu lépp nangu nañ ko waaye wuute ci yenn dégg-dégg ni rek wala boog dégg nga wuute goo xam ni sax lu yàlla xam doy na ci la ñuy sukkandiku mën nañoo wax sax du wuute ndax jege gi mu jege si yooyu la ñuy sukkandiku xeeweer loo nit ñi bidaaloo nit ñi sànq leen te pourtant mag ñu baax ñi daan nañ wutee ci yu gën a garaaw yooyu te kenn xeefeeru wut ak moromam kenn bidaawlu wut moromam dégg nga dund nañ wutee googu nekk ci jàmm bal yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam gis na wutee googu ci ak toppam waxul ci kenn dara ñoom ñëpp la nangul de comme ni ma ko waxe woon démb ci banu Quraysatu saxaaba yi
am na ñoo xam ne yéex nañoo julli ba tàkkusaan passé am ñoo xam ne dégg nga teel nañoo julli ci jamono tàkkusaan waaye ñi yéex a julli dégg nga yedduñ mukk ña teel a julli na leen da ngeen a wuteeg wax yonentu ndax yonentu daf ñoo waxoon bu leen julli tàkkusaan lu ma ci Banu Qurayza loolu waxuñ leen ko waaye ña teel a julli it waxuñ mukk ña yéex a julli na leen yéen waaw ay nit ñu sàggan ngeen xam ngeen bàkkaar bu mag ndax yéex ngeen a julli ba waxtu wa passé rek laa wax de kenn yedduñ morom ka ñoom ñëpp dañoo nangulante ndax kat ñu ngi sukkandiku ci hadis yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam buñ demee ba mën a wutee ci jëm li gën a foor ci islam muy julli dégg nga ñii dem ba waxtu wa génn ñii julli ko ca waxtu wa yonentu yëg loolu waxut ci kenn dara dégg nga daf lay wan ne la wutee goo xam ne nii ci delluwaay nga ko teg loolu yàgg na ci lislaam mun cee ñàkk waaye mag ñi dañ ci doon nangulante ngant doon ci mayante jàmm rek laa wax de gannaaw ga it borom xam-xam yi dañu di wutee ba ci mazahib arbaa gis nga ñeenti ngir la bokkuñ waaye kenn ku nekk sa morom nga gën a respecté sa bopp rek laa wax de Ahmad ibn Hanbal daal nañ ko laaj boo doon jël xalaatu kan ngay jël mu ne Malik xalaatu Malik laa jël de waaw ñoom ñëpp tàggante nañ te kat xam nga ne wutee nañ ci ay masala de waaye kenn ku nekk yaa ngi jàpp ne sa morom la gën moo la ëpp xam-xam moo la gën a baax moo la gën a tegu si njub de nii la mag ñi doon dundee waaye daal dem nañ ba ci kanam rek ab kuréel ñëw ci mujj ak jamono ne ñëpp dañoo réer ku wuteeg ñoom dafa réer waaw bidaa loo ko xéeféer loo ko bokkaare loo ko yàlla te pourtant ñi la ñuy wax lépp ci alquran ak sunna la bal léeg-léeg ñuy wax loo xam ni sax danañ dem ba noppi loola ndax doo amati lay teewul rek nga jàllal bi ko rek xéeféer loo leen bidaa loo leen loolu kay mooy bëgg taal fitna ak wuute ak teqalikoo si julit ñi sukkandiku nag ci loo xam ne mag ñi daan na xew seen diggante wala lu gën a dansé daan na xew seen diggante te ñuy nangulante Abu Hanifa nangu na jàpp ba pare bu ko defee laal sa soxna am ci bànneex nee na loolu du yàq njàpp pourtant ci ngiram Malik dafa yàq njàpp waaye ngir mi nangu na dégg nga koo xam ne ni ci Abu Hanifa la jàpp ba pare dem laal jabaram am ci bànneex bu ko defee ñëw jiite la yow Maliki bi nga xam ne ni loolu dafay yàq njàpp ci yow moom su ko defee mën na laa jiite te xam ngeen ne kenn mënul julli te amul njàpp te loolu yow Maliki bi boo ko defoon sa njàpp yàqu na sañoo julli boo julli di xeefeer moom mu def ko sañoo julli te adresse woo ko xeefeer waxoo ne xeefeer la waxoo ne waaw bidaakat la waxoo ne du ma jiite de da ngaa nangoo ñëw ci gannaawam jiite de loolu daf lay wan mag ñi waaw nangu giñ nangu woon ne lislaam nii la tabaxoo ku nekk rek jàppal sa dégg-dégg waaye nga respecté sa morom jox ko cër xormaal ko xam ne borom xam-xam la te liggéeyal na yàlla te ñu ngi yaakaar yàlla gërëm ko yomal xiyaamati yow it nga yaakaar ne yow it sa gis-gis bii dafa di sa gis-gis ci diine rek yàlla mën na la cee gërëm teewul ñu ànd nag ndax loolu la ñuy yàlla sant de waaye loolu malheureusement amut ndax am na kuréel goo xam ne fitna rek lañ bëgg ci xeet wi moo tax foo ñu bonloo ko wuteeg ñoom ñaawal deram yàq ko ba ñëpp jàppee ko xéeféer wala bokkaalekat pour ñu door a nekk ci jàmm ka gën a baax si ñoom sax mooy ko dàq xaste dàq ñaawalaate dàq bidaaloo dàq xéeféerloo kooku lañ gën a naw de waa bañ nañ ko ba duñ la xooyee jullit léegi waa bidaa rek lañ lay xooyee wala kuréel gu réer gi wala sax ñu adressé lay xéeféer dëgg-dëgg loolu xam ngeen ne loolu ci boppam luñ sos la ci diine waaye mag ñi meluñ woon noonu bu demee ba nit mën a jàpp ne lii dafay yàq njàpp waaye nangoo julli ci gannaaw koo xam ne nii def na loolu waaye dafa jàpp ne du yàq njàpp nga war a xam ne lislaam yàgg nañu mag ñi yàgg nañoo wutee di nangu lante de dégg nga ku nekk respecté sa morom wayaraaw mu gis fii ci wutee googu asit xa dëggu maa lay ànd ak yàlla wa fil amali ak ci jëfee gi muy jëfee lam gis wa ma an nafsi muy dëggu ànd ak bakkan de gis na loolu xayra misaani muy balaas bi gën mag ñi dañoo gisoon ne nattukaay bi gën mooy yow la nga gis ne mooy njub ci masala mi nga jëfee loolu waaw loolu yow ne yow xoote gi nga xoote gëm yàlla dëggal nga ko ndax la nga jàpp ne mooy njub fa yàlla rek loolu nga jëfee dégg nga
waaye jëfe gi nga ko jëfee wane nga ci dëggu gi nga dëggu ak sa bakkan ndax toppoo sa bakkan da ngaa jàpp ne lii njub rek nga daal di ko jëfee de loolay balaas bi gën ci nu mag ñi nekkoon waaye moo taqidan nga aji fas ala rax mi ànd ak min sidqi ci dëggu gim dëggu muy aji fas kon ànd ak dëggu gim dëggu ma nafsi ànd ak boppam fii mawqifi ci taxawaayam am na axar na keneen aksaru mu ëpp minu ci moom ixlaasan ci sellal waas daqu moo gën a dëggu minu ci moom ma laay ànd ak yàlla de fii maa yaxmal si la muy jëf aw yetruk wala muy bàyyi mag ñi suñu wutee woon la ñuy wutee lum garaaw garaaw ndem kenn ku nekk rek yaa ngi am sukkandiku waaye ñoom duñ parparloo lañ gis ne mooy dëgg moom la ñuy jëf ànd ak yàlla moom la ñuy jaamoo yàlla de loolu mooy dëggu dëgg ak sa borom waaye mooy dëggu ak sa bakkan ndax parparloo waaye la nga wuteeg nit ki lum mën a doon it ndem sukkandiku waaye yu dëgër la am wutee bi du tax nga bon loo ko da ngay jàpp ne moom sax moo la gën a sell moo la gën a dëggu ànd ak yàlla de te mën naa moo la gën a nekk ci njub dag naan sama xalaat daal njub la goo xam ne mën naa mi mooy njumte de xalaatab keneen pour man njumte la waaye mën naa mooy njub su ko defee nañu mën a nekk ci jàmm àndoo ci jàmm ku nekk jëfee la nga gis waaye teewut masala yañ mën a déggoo ñu déggoo ci mënu déggoo bu mu ñu yàqal suñu ànd ñu bàyyee ko yàlla rek de waaw te jàpp na ñun ñëpp danañ texe danañ mucc nii de la mag ñi nekk woon bu ñu wutee woon daan nañ wutee ci yu gën a garaaw bismillahi rahmaani rahim rek ci ma ngiram Shaafi ku ko bàyyi sa julli gi yàqu na te ngiram Malik da nga koo war a bàyyi amul benn Shaafi bu wax ne Malik yi ay bidaakat lañ seen julli baaxatul ndax du ñuy wax bismillahi rahmaani rahim xéeféer lañ safar lañ jëm kenn waxul loolu te kat lañ bàyyi kat ci ngiram Shaafi ku ko bàyyi sa julli yàqu na de waaye benn Shaafi yàqut jullig Malik yi bal nangu nañ sax jiitu wante rek laa wax de loolu lim lay wan mooy ne wutee gi boo xamee ku nekk jàpp nga ne sa morom moo la gën Shaafi yi wutee nag Malik waaye teewul naan wax na ne Malikun ustaaz yi waanu axastul ilma Malik mooy sama ustaaz si moom laa jëlee xam-xam de ñoom ñëpp daan nañ ko tagg di wane ne ku mel ni Malik xamut waaye teewul wute ne ñoom moom ci ay masala yoo xam ne bokkuñ ci déggin su fekkoon ne loolu mooy gis-gisu jullit ñi danañ mën a nekk ci jàmm danañ xandoo waaye teewul rek am na kuréel goo xam ne xaste rek waaw bi daaloo nit ñi xéeféer loo leen bokkaale loo leen bu ñu waxee daal balaa wax jee jeex rek danga ca dégg ñu ne ñun ay bokkaale kat lañ nangam ak nangam ci masala yoo xam ne nii yàlla xam doy na yooyu dana ko indi ci biir téere bi loolu musiba la hakaza nak nii kaanat ci la nekk al ixtilaafaatu wutee yi fil furon yi ci banqaas yi taxziyatan di dundal li la boo deeti ñeel jaamu yàlla wa taqwiyatan di dëgëral li ibadati ñeel jaamu de bayna hawlaay salafi ci diggante mag ñi alulamaa yi borom xam-xam asaalihiin yu baax yi mag ñu baax ñi wutee gi daloon yokk seen jaamu yàlla ak nangul gi ñuy nangul yàlla rek de waaye daawut tax ñu noonoo su maas ba topp mu mujj nag li zurufin ngir jamono taarixiyatin bii ka jug taarix masaadiru xilaafatin gongeeku waaye ay wutee maanaam barab yoo xam ne fa lay wutee yi di jugee daal di xam nag wa manaabi mushahanaati ak balluwaay bañante xam barab yoo xam ne fa lay bañante di génnee wa buzuru mutaaxanaatin ak jiw yi jamante xeer sànniwante xeer mu commencé am nag barab boo xam ne dana ko génnee te loolu lépp mooy wahabi yi rek de ñoo fi mujj andi fii wutee waaw gannaaw ga am na masala yoo xam ne sa ñoom ñoo ci njëkk a wuteeg jullit ñi depuis ba yàlla bi ne yonent bi ba ci Ibnu Taymiya kenn mu see wuteeg moromam ci moom rek la wutee gi commencé yooyu danañ ci ñëw mu andi fii ay noono ñu andi fii jamante xeer yoo xam ne laa tub xii du desal dara wala tasar du bàyyi dara ñëpp la ñuy jam sànni leen ku wuteeg ñoom rek yaay seen noonu yastaxiluha muy jëfandikoo wutee googu daawul islam yi noonu islam fa yulsiquunaha ñu taqal islam ñu taqal wutee googu bii ci islam de
noonu lislaam yi nag bañ gisee loolu xam ne lii occasion la bunt la pour ñu yàq lislaam ñu fexe ñoom it dugal ci seen loxo rek boole ko ci lislaam fekk bokkut ci waaw muy mu bees daal moo xam ne nii ni jël nañ ko rek solal ko lislaam ne mbuboom la te du mbuboom xaraam du mbuboom zaay dina ñëw yokk bi zaalika ci loolu alfiraqa ay kuréel alkasira yu bëri almansubati ñu askane ilay jëm ci lislaam ñu fexe dooleel kuréel yu bon yooyu nga xam ne ni yàqal islaam ak tasaare ko rek moo leen tax a jug ak teqale nit ñi fexe nag dooleel leen créé ci ay kuréel yu bëri yoo xam ni yëpp yàqal islaam lañ ci bëgg de fexe nañ ba dooleel kuréel yoo xam ne dañuy xas saxaaba yi xaw ma xaste lu muy jëriñ ak kuréel yoo xam ne dañuy xas magi tey yi ngir bul am kooroy tey suba it bul am kooroy moo tax suñu sëriñ daan na wax naan bëri na yëngu-yëngu yu xew ci lislaam doole ji ci nekk ci gannaaw noonu lislaam la waaye yàqal islaam rek moo tax mu def ko de bu dutoon loolu dëgg-dëgg mën nañoo wuutee waaw waaye jàmm ne ñooy rek te ku nekk kii rafet njort sa morom ndax loolu la mag ñi doon dundee buñ demee nag ba ne wuutee gi léegi barab la boo xam ne dañ cee war a noonoo xéeféerloo wante ci génn wante ci diine bidaa lante ci dëgg-dëgg waaw loolu nekkatul njub loolu moom noonu islaam ak ci gannaawam xam nañ ko xamuñ ko ali haulaay munafiqina ndax ñeel na walkat yi ñii di wal ci pas-pasi jullit ñi ngir fil ixtilaafaati ci wuute yi alfariya yi ka jug banqaas wuute yi nga xam ni du cosaan wuute wuñ ci gëm yàlla wuute wuñ ci dara lu mooy ci ay masalaay banqaas boo ko defee ñi wal baynal muslimina si diggante jullit ñi ak noono ngir wuute googu ndax ñeel nañuy maslahatun ab maslaha xaasatun bu jagoo maddiyatun bi ka jug madda aw maanawiyatun bi ka jug maana ndax dañ ci am maslaha goo xam ne matière la ni ki alal ak ay kër ki oto wala dañ ci am maslaha goo xam ne intérêt maanaa la muy luñ mënul laal ndax dañ ci am benn intérêt ñii di wal ci jullit ñi ngir tasaare leen ndax dañ ci am benn intérêt am annahum wala na ñoom mujbaroon dañ leen a forcé la zaayik ci loolu ijbaaran ak forcé de manax dañ leen a forcé ba mënatuñ ci génn moo tax ñuy wal ci pas-pasu jullit ñi di xéevéerloo seeni mbokki jullit di leen tuddee waa bidaa di leen tuddee ñu réer ñi waaw ci masala yoo xam ne ni masalaay banqaas la bal ñu ñuy tuddee waa bidaa sax yi ci ëpp ñoo ci gën a dëgguli de ndax waaw loolu dañ leen cee forcé wala dafa am intérêt buñ ci am mu ne lastu adri xaw ma lu xew xaw ma dañ leen cee forcé xaw ma dañ ci am intérêt xaw ma ñaar yooyu ban moo ci dëgg lakin na waaye na alwaaqi li xew almaasim dund ko ñun ñëpp huwa mooy andoom na ko ñoom yudri moo na ñu ngi taal dégg nga naaral fitnati safaraay fitna fii kulli makaanin ci barab bu nekk li mën a xew daal mooy barab buñ nekk rek ñu ngi fay taal safaraay fitna yéen taxi zone ña ngay njëkkalante ay fursatin occasion buñ mën a am li suuy fahmin ngir seen dégg gu ñaaw googu aw jahlin wala ñàkk xam gi ñàkk xam aw adami tafaahumin wala ñàkk a dégganteeg waaw ña ñuy wax ak aw ixtilaafi wijhaati nazari wala boog wuuteeg seeni jubluwaay setantal maanaam ku nekk lam jublu ak la moromam jublu ñàkk xaw a wuute bayna ahlil xibla si diggante ñooñ xibla te mooy jullit ñi ña ngay profité occasion bu ñu xam luñ dégg te dégguñ ko rek te xamuñ liñ bëgg a wax rek ñu sukkandiku ci ne lii ak kéeféer la bidaa la fekk ñoo déggul wax ja wala boog sax dañoo xamut ñu sukkandiku seen ñàkk xam réer loo ay nit na leen lii xamut saxut fekk wallaay sax na de wala boog la ñuy wax sax ak lay seen moromi wax benn la waaye gaaw rek bëgg taal fitna rek tax na balaa ñuy comprendre la waa ji bëgg wax bidaaloo nañ ko xéeféerloo nañ ko wala boog wutee gi yàgg xam rek nit ñi di wutee ci ay gis-gis tax ñoom it ñu sukkandiku ci wutee gi ñu wuteeg nit ñi xéeféerloo leen wax naa leen ne la dégg nga jullita jàppoo moom ku ko def xéeféer nga waaw bu dee yaa ko tey dégg nga su fekkee da nga koo daganal ah léegi nag nit moo naa sukkandiku ne kii ci ngéem Abu Hanifa la bokk jàpp na ba pare laal jabaram jàppam yàqu na mu julli te jàppul moo ko tey kon xéeféer la commencé indi layam waaye julli ñi meluñu woon noonu de ñoom nag occasion yu mel noonu rek
ci lañu sukkandiku ngir réeral nit ñi li bas sumumihim ngir ñu génne seen tooke dugal ko ci jullit ñi teqale leen waaw ñu bañante doona maa xayaayin ci lu dul benn kersa ñu ngi koy def amuñ ci benn kersa wal xayaawu te kersa meneen imaan yi mu ngi bokk ci gëm yàlla de kañ la ñu am kersa ñoom walkat yi kañ la ñuy dellu gannaaw ci seen jëf ju bon ji ñuy def ci biir lislaam di teqale jullit ñi de ban intérêt lañ ci am innahum naka ñoom yalbasuuna ñu ngay sol aqniatan ay yére mutanawiatan yu xeetu wa albisatan ak ay yére muxtalifatan yu wutee ñu ngi sol ay yére yu xeetu maanaam ay façon yu ne nu ne la ñu mel ak suru danaa jublu andum na ñoom yeta la woon dañuy soppeeku karexet bàyyi comme kàkkatar nu ne mën nañ koo mel laakin noonu waaye nag yoon la fu danañ leen xam bi ma yaarifuuna ci dañuy bebantu de seen bebantu yee xaste yi ci dañ leen xamee wala taarifanahum wallahi da nga leen xam fi laanil xawle ci wax ju ñaaw wax ju bon ak wax ju ñaaw ci nga leen xamee mooy seen mandarga ndax loolu buñ ko deful rek duñ mën a tasaare jullit ñi te seen i mbébét mooy tasaare jullit ñi rek fexe ñi nga xam ne jànguñ xeewooguñ waaw bañ ñu baax ñi won leen gannaaw ñoom rek ñooy njub daal cee yàlla fi tax téléphone ne wutee na asmaawum seen tur yi kasiran lu bëri dile xam nañ tur yu bëri wahabi ahlu sunna wal jamaa waaw ibaadu yi lu ne ku gox bu ne rek ak tur wañ fa tudd te taxidu dana bennoo te sarufaatim seen i soppandiku seen i jëf moom benn la mooy xaste rek ak génne ci diine bi daaloo fexe xeebloo nit ñi waaw ñu baax bañ wan leen gannaaw loolu rek mooy seen i jëf de ak yoon wuñ mën a jaar rek ba am ndam ci loolu ñu ngi koy def yan ci boo ne ñu ngay samp anfusum seen bopp xaaliban ci lu ëpp wala maa ñi borom xam-xam jàpp nañ ne ñoom daal ñooy borom xam-xam yi ku dul ñoom dafa réer waa bi daala yuftoona ñu ngay ubbee fii masaayila ci ay masala muxtalifatan yu wuutee fiyaa muxtalifatan yu wuutee fiyaa ci masala yooyu fatawa ay ubbee mu jahazatan yuñ préparé musabaqan dégg nga yuñ waa waajal de ñoo ngay ubbee nit ñi di leeral nit ñi ay masala yoo xam ne ñoom ñoo ko waajalee noonu rek jëlee ko ci maam ak nangam du seen xam-xam ak seen dégg-dégg waaye dégg nga seen maam yi nga xam ne ñoo sos kuréel yi nga xam ne yàq rek moo tax mu jug ñoo leen créel masala yooyu ne nii la wute seeg jullit ñi nag waaw bëgg ci xéeféerloo nit ñi ñoom it ñu topp masala yooyu rek moo tax ñoom ñëpp seen benn wax benn la bidaa xéeféer shirku nangam yu raddiduna ñi ngay baamu masala yooyu kama turaddidu comme ni muy baamu al ashiratatu waaw ay kaset alxitaaba wax al musajjala gëñ enregistré fiyaa ci moom ni nga xamee ne boo jëlee sa kaset enregistré ci wax boo ko tegaatee loolu rek moo fay génn ñoom it seen i masala benn la rek ci yooyu rek la ñuy wax de wayen xaawaloo nem jéem nañ an yu jëdidoo ñu beesal wax lu bees lu bokku teg lañ defoon seen bopp yi fa danga leen fekk jaxalaat ñu réer faadixatun leer gu tat faadixatun réer gu leer de suñ bëggee wax ci lu bokku teg waaw lañ leen préparé woon rek nga xam ne xamuñ dara dégg nga réer gu tat nga fay fekk jël nañ ay mbir yi nga xam ne daal mën nañ ci yàqeel islam ñu enregistré ko seen bopp pour ñoom loolu rek mooy xam-xam ku wax lu dul loolu du xam-xam te loolu kat luñ leen naxee la waaw lu lay wane ne amuñ xam-xam buñ génnee ci masala yooyu bëgg a dem ci yeneen yoo xam ne ñi préparé wuñ ci dara danga leen fekk ñu way réer yu xamul dara de laay ta war a duñ sàmm fil aglabi ci lu ëpp li ëpp duñ sàmm fi takfiiri man yu xaalifoonum ci yéeféerloo ko wuteeg ñoom fi absatil masaayil ci masala yi gën a yomb ragaluñ yàlla ci ko wuteeg ñoom da ngay wuteeg ñoom ci masala mu ndaw ñu ne la xéeféer nga wala bidaa kan nga te xamuñ gravité bi nekk ci askare nit xéeféer de laan na xaq ndax dëgg fii nazrim seen xelaat xakkurun aji takku la alayhim ci ñoom wax du ñoom dong de ndax ñooñu daal jàpp nañ ne dëgg ñoom rek ñoo ko yor wa xeyrum ku dul ñoom maariqun aji génn la mi ne diine ci diine ji daay man ba faw de jàpp nañ ne ku dul ñoom daal bokkut ci diine aw mushrikun wala bokkaale kat la même bu dee mu ngi ci diine aw mubtadiun wala bidaa kat la même bu dee mu ngi ci diine ñoom daal ñoo nekk ci njub ñoo baax ku dul ñoom daal génn na ci diine wala bokkaale kat la wala fenti kat la nii daal lañ mujj andi ci lislaam gannaaw ba nga xamee ne mag ñi daan nañu wutee ci yu gën a garaaw teewul ku nekk nangul morom ka
wutee nañ ko sax ci jamono yonentu mu nangul leen ñoom ñëpp ñoom ñu ñëw solal lislaam beneen bu mu bees mooy ñëpp yàqu nañ tatalaxasu dana tënku a sunnatu sunna yandoom ci ñoom fi hadis ci ay hadis muayyanatan yu ràññale yafhumuuna danañ ko dégg fahman dégg muayyanan guñ ràññale ñoom daal sunna daal mooy hadis yéen dajale ñoom déggee ko seen dégginu bopp boo xam ne ni di lee dëppoot ak njub sax loolu rek lay hadis yi di firi te loolu kese it mooy sunna fekk sunna gën naa yaatu loolu de mboolem hadis nag bu wuteeg seen dégg-dégg boobu rek ñu ne wérut hadis bi baaxut bi daa nangam lu ne ndeysaan yufri doonoo ña ngay farataal dégg-dégg yooyu wala hadis dégg nga dégg-dégg boobu ala arbail musaqifina si pàkki intellectuel yi aw asmaani wala seeni njëg fardan ci ak dogal ñoom daal seen dégg-dégg yooyu daal nee nañ moom la intellectuel yi war a jël képp kuy borom xam-xam daal loolu rek nga war a wax booy wuti xam-xam yi di ci fere loolu rek ci nga war a fere dire seen dégg-dégg boobu ñun tele comme ni nga xam ne dana ko leeral ci seen hadis yi nga xam ne firi nañ ko firi mu bon moo xam ni wóor na ne dëpp wut ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñàkk wane ci ak ñàkk a maandu gu mat sëkk di dagg hadis yi firi benn partie ba dagg benn partie ba ndax xam nañ ne buñ ko firee du baax ñàkk maandu googu ñu def ci hadis yonent sallallahu alayhi wa sallam di ko dagg moo lay waral ne lépp loo xam ne nii rek dëpp wut ak seen dégg-dégg danañ fexe ba ne la wérut wala ñu sànk ko rek laa wax de jubuñ woyu daañu foo na ña ngay lottuloo al hadis allati yi nga xam ne tuaaridu lay wuteeg nazaatim seen i yëg-yëg a taayifiya yi ka ju kuréel bépp hadis boo xam ne dëpp wuteeg seen caaxaan googu rek nuñ mën a jaar ba ne hadis bi bidaa la danañ ko def woyu foo na ña ngay nëbbu alkutuba ay téere allati yi nga xam ne tuxaalifu dana wuteeg nexlatum seen ab xoote almukafira bi aji xeefeerloo jullit ñi téere yi nga xam ne day wuteeg seen caaxaan yooyu nga xam ne day ku ne lañ ci dugal ne xeefeer la téere yi nga xam ne day dindi seen caaxaan yooyu dañ koy nëbbu bal hadis yonentu sallallahu alayhi wasallam yu wuteeg seen caaxaan yooyu sax dégg nga suñ mënul jaar fenn ba bidaa loo ko ba lottuloo hadis boobu dañuy dagg hadis boobu firi genn wàll ga nëbb genn wàll ga loolu danañ ci ñëw kuréel gi nag kañ la ñuy taxaw ci caaxaan yi ñu nekkee dugal ko ci lislaam ngir bon loo ñëpp seen carte d'identité daal mooy ku bokkul ci ñun bon na nitu bidaa la ñoom daal ñooy wéetal yàlla ku dul ñoom bokkaale yàlla la fi nekkee sukkandiku ci wuute yi nga xam ne mag ñi daan nañ def yu gën a dëgër yooyu te kenn bokkaale wul ak kenn jàppewul moromam bidaa kat wala bokkaare kat ma ne kuréel gi kañ la ñuy dellu gannaaw ci caaxaan yi ñu nekkee ci lislaam bu dee seen intérêt bopp moo leen ci dugal yéen kañ ngeen yeewu ba xam ne wutee du warul tax ñu tàqalikoo ñun jullit ñi nañ nekk benn bu ñuy wutee te ku nekk sukkandiku waayam alquran ak sunna la lu dëgër la ñu man koo nangul bañ a tàqalikoo bañ a xéeféerloo wante bañ a bañante ana kañ ngeen yeew yéen ba mel ni mag ñi meloon de waaye topp ñi nga xam ne dañoo tuddee seen bopp ñu topp yoonu mag ñi te wuteeg mag ñi di xéeféerloo nit ñi kañ ngeen ciy génn awalee si ndax nekkul min waajibi naa di bokk si ñu waru gar naam naxwa shabaab bi jëm ci ndaw ñi jëm ci ndaw al muslim bi aji jullit al bari bi aji set wa tijaay chi bi jëm ci côté mag ma aji be jaaw alxasani zanni ke rafet njort billaay ci yàlla wa bi ibaadi ak ci jaamami ndax waruñu an nu arifum ñu xamal leen bi haawlaay ci gaañ yi Cheikh Tidiane Gueye mu ne ndax waruñu ndax bokkul suñu waru gar jëm ci ndaw mi nga xam ne jullit la gu set yàqoo gut ak koo xam ne mag la mooy fan njort ci yàlla ak ci jaamu yàlla yi
ndax waruñ leen a xamal gaa ñi ndax ñu moytu seen yoon xam ne rek noonu lislaam yi leen dugal ci biir lislaam ngir ñu wal ak wuute ak tàqalikoo ci jullit ñi wa naqifuhum ndax waruñ ñu taxawal leen ala muxattataatihim ci seeni palaa al arida yi aji yaatu seen palaa yi yaatu yiñ tëral ngir bit xéeféerloo ci jullit ñi bidaaloo leen teqale jullit ñi ndax waruñ koo xamal waaw ndaw ñeeg mag ñi rafet njort ci yàlla de ñu koy war nga ko def de jërëjëf ci def ñu ko def lu tax ma leen koy xamal nag lu tax ñoom ñu teg seen plan yu bëri yooyu mooy li shaqi wahdatil muslimina ngir xotti bennoog jullit ñi de seen plan yu bëri yooyu yu yaatu yooyu yëpp dañ koo teg ngir xotti jullit ñi nekk benn xam nga ne loolu noonu lislaam a ngi ci suuf wa taqifuhum dégg nga dana leen taxawloo ñoom plan yooyu fi qanawaati sulukim ci kambi seeni yoon alqaatima yi aji xalak de seen plan yooyu liñ ci bëgg mooy fexe ba taxawloo jullit ñëpp ci kamb yi nga xam ne dégg nga dañ koy fiitee jullit ñi ku ci dugg xal ko kamb yooyu lañ bëgg jullit ñi dugg ci rek laa wax de moo tax ñu teg plan yu bëri yooyu yëpp pour xalak jullit ñi teqale leen bañ néew doole waaw ndax jotul ñu xam kuréel yi nag xàmmee leen allahuma yow yàlla balaa kay war nañoo xamal ñu nit ñi ñan ñooy kuréel yooyu bañ xam leen inna woon na ko loolu mooy xamal leen gaa ñi ak ne seeni wax teguwut ci lislaam illatu taalif hadal kitaab moo waral ñu taalif bi de téere allazi gi nga xam ne narju danañ yaakaar an yakuna mu nekk xaalisam di aji sell li waji laay ngir jëm yàlla taala kawe na de loolu moo waral ñu taalif téere bii nga xam ne dañ ko def rek ngir yàlla waa neen tafe ak mu jariñu bii ci moom al jaahiluuna ñu réer ñi téere bi dañ ko taalif ngir ñu xamul jariñu ci wayastazida mu dolleeku bii ci moom laa mën a borom xam-xam yi de dañ koo taalif mu téere bi ngir borom xam-xam yi yokkoo ci wayartade mu jàjji bii ngir téere bi aljaani xoona way jàngi de téere bi dañ koo taalif ngir ñi nga xam ne ñu jeng lañ di yàq ñoom it bàyyi seen yoon woowu xam ne amul njëriñ lislaam la ñu yonentu bàyyi mooy diine ji gën nañ ko fonk dimbale ko waaye buñ néewloo doole ñooñ lislaam buñ teqalikoo nañ nekk benn wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu dégg nga wute yi nga xam ne ni mag ñi nangoon nañ ci wutee te kenn daaw déeféerloo monam ki nañ ko ci bàyyi ci lislaam la bokk innoo nag moom yàlla waliyu zaalika moom méngoo loolu lépp yàllaa ko man de mooy fexe ba ñu xamutoon xamee ci borom xam-xam yi yokkoo ci caaxaankat yi delloo ci gannaaw te mu nekk loo xam ne yàlla rek a tax yàlla man loolu lépp yàlla na ko def wal qaadiru mu ajaatana lay ci loolu innoo nag moom yàlla neema baax na al mawla moo di kilifa gi wa neema baax na nasiru ci ndimbal yàlla mooy ndimbal li gën mooy wéet waay bi gën loolu mooy muqaddima gu njëkk gi fukki fan ci weeru zil qaada atam 1423 ci gàddaay gi ci Louga tolloog 13 fukki fan ak ñett ci weeru yunaayir atam 2003 loolu yàggut in uridu illa islam astata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh